Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Mboki kawlak nangaan ak liko weur ana yi ñi jambati yaram buy metti wala sax ay jafé jafé ci seen walum ya taw si leen gaaw seen ciono jeexna seen produit bi di maye ba di bom thérapeutique biñu ceytu ci laboratoire yi gëna mag ngir taxawul leen seen produit bi di maye ba dina faj maladie de la peau yaram buy metti rubéol chez les enfants douleur musculaire manam cër yu metti japp sa los ak sa digg ginaaw rhumatisme ak tank yu di seen produit bi di maye ba mo ci ba lol. Bonjour, comment ça va? Kon nak yeen ñi ci bëgg daw si leen gaaw fi ci Kaolack info wala sax ngeen woté ci numéro bi 77 492 25 07 ou le 77 324 36 92. Bu ko défé ñu dal di leen di livrer seen produit bi di maye ba partout au Sénégal. Amane Mbekté contentement ami internet bu Kaolack info à chaque fois ñu leen présenter sen émission bi di aftandogu nak néna leen à chaque fois ñu and ci ak ben autorité wala ki nga xamantene moy kilifa diiné wala kilifa aada nuyu ñëpp ziar ñëpp di leen bëggé lu bëré bëri di leen bal ak té di leen balu ak à chaque fois tay nak dañ leen indi invité bu spécial moy kan moy Abdou Salang Dieng ñu xam ko ci Farakhan mu nekk directeur de la vie politique du parti S2D yonu na nek membre ci coalition Benno Bokk Yakar dañ koy bari rek mu dal di nuyo présenté nuyu nañ la Farakhan assalamu alaykum wa rahmatullah may nuyu mbokk internet yep di nuyu sénégalais yi di jaaré ci nuyo bi di ci jital suñu président de la république son excellence monsieur Macky Sall di nuyu khalifa général yep di ci jital khalifa général de la Faïdatou Tidiane cheikh Mamadou may cheikh Ibrahima Niass may nuyu julit ñi di nuyu suñu wa kër di nuyu wa Kaolack info yow di leen nuyu bu baax di la ziar yata ak képp ko xamné rek yaa ngi ci en ligne di suivre émission ba am solo mi ni merci beaucoup machallah ñu nuyu ko bu baax bëgg ko mom mi nga xamantene moy Abdou Salam Dieng wax na leen ko sank muy directeur de la vie politique du parti S2D yono na tangé nek aussi membre ci coalition Benno Bokk Yakar. Alors Abdou Salam luma lay ñëk laacc moy lan mo indi Farakhan bi waaw lool question bu ma neexal tontu la ndax dom adam bu nekk bo nekké xalé da ngay am idole moy da ngay gis dara bëgg ko am nit ñoo xamné dañuy nekk comme bu ñëkke xalé ci mëna jël exemple da ngeen football tuddé sa bop né ki né man may Cristiano Ronaldo ki né man may Messi donc nit dafa yag di am ku muy xol mu neex ko lool mu koy roy man nak yalla dafa def né Farakhan dañu ben activiste ben nit ko xamné day lutter contre la discrimination ben nit ko xamné day lutter contre l'homophobie day lutter contre ce qu'on appelle la ségrégation raciale nek un noir américain di liguey bu am solo pour dom adama gëna amat cieur dom adama bu ñuul nit ko ñuul gëna amat cieur vis-à-vis ci nit ko wex bon nak tour bi du man mako tuddé sama bop mais dañu nekkone université moy année bi may def master 1 moy sama 4e année à l'université Cheikh Diop ñu don def exposé man ang département anglais la nekkone donc bu ñu def exposé ñu jëlone ben thème moy la nation de l'islam anglais diko the nation of islam te mouvement bob ñu tuddé the nation of islam jamono ji ma lay wax Farakhan mom mo nek coordinateur bi mo nek secrétaire général bi légui nak man ma ci exposé bi comme ko université boy exposé du da ngay ñëw rek joxé sa copie ni mais da ngay bindé ba paré ñëw jouer rôle bob len exposant ngeen ñëw tok expliquer décortiquer affaire bob non ci nonu nak ci la ñëwé jël personnage Farakhan bobu yaay ndégg def exposé bi wané né jotna tay nit ku ñuul mom bopam ba la majeure partie des étudiants yu nekkon ci salle bi nama Mr Farakhan donc lolo dem dem tour bi neex ma lol ak Farakhan jukkom ak nu mi doxale ma porté wu nobab gaay dima oyé Farakhan ñima xam ñep dima oyé Farakhan ci la Farakhan law ba yex ci fi donc muy luma contane parce que nit ku bax la julli la tamit julli la ko xamné mu ngi liggéeyal
askanam te ñun ci loolu lañ bëgg nek c'est-à-dire que dañu bëgg nek ño xamné toujours dañuy liggéeyal suñu askan te ñu dañu bëgg nek ko xamné jullil la merci beaucoup machallah bëggon nañ aussi xam Abdou Salane Dieng ñu gën ko xam ci Frahan nan lay dundé wéru koor bi ak tangor gi ak liggéey gi du en même temps professeur anglais nga n'est-ce pas voilà bëggon nañ xam tay ji nan la Abdou Salane di dundé wéru koor bi wa wéru koor bi dé mom j'espère que ragolo koor wa ragolu mo koor santuma fal quoi wala jaj ñoo falen falen ak jajen ñoo ragal koor wa koor gi dé mom dañ ci sante yalla bu baax ndax dama wax ni gënal na fi metti quoi parce que bo xolé jamono ñu ñeké élève wala bu ñeké étudiant dañ lan wor ba 18h ñu dem ci université bi ran ran bo xamné da ngay ran lu mat 30 minutes wala 50 minutes ay lolé fi étudiant la di xaar ndum yalla def na lolou yeb am jotta tuda am legui dañuy xey suba tel buñu yéwo dem école jangale ji soit ñu wacc midi wala ñu wacc 14h si buñu wacc ñew comme ñi def rek dañuy julli tok nopalu ba takusan jot ñu julli dem ci tafsir bi tafsir alcorane bi am fi ni jalan ci cheikh muntaha cheikh malaji muntaha ñass di sama serigne di sama soppi mang koy nuyu bu baax machallah ñu ziyako bu baax day def tafsir fofu a jalan ci tafsir bi lañuy nek ba 19h jot donc dañuy ex fi rek fekk madame tek ndeguli ah lolou neex na waaw ñun ndegu buñ ndego parfois dañuy ndegu dem entraînement nga ndegu ba tialit waaw mu ndegu ba tialit dem entraînement parfois buñ ndego dañuy ñew tok fi ni ci buntu kër gi nek ak sama rak yi di fook ñom ba heure reer jot mu jog reer ba paré na fi le teudat donc dal sante yalla dal lañuy def ci wéru koor bu baaxa baax da melni madame di togu neex na de yang koy wax rek di re waaw exactly madame mom kër rek ma koy wax mané soxna yi mom jan nañuy sante jan nañuy gëreum quoi parce que tangor bi nu metti ni ñom ñu nekk ci wañ bi di def lulul ñun ñu mëna bëgg ta wallahi bu ndogul buñ tégué ndogul sax da ngeen di force ñoo leen lek mais tuddi nañuy lek donc pour seen jëkkeer yi contane pour seen doom yi contane motax lu ne dañ koy def donc ñu ngeen di sante bu baax da ngeen gëreum na amuñ seen fay machallah mais dal wéru koor bi dal ñu ci sante yalla bax di ñaan yalla mu gëna yok parce que yalla dafa xone wër bi wëru yërmandé la loolu tax toujours jambi lum yaakaar na bu ko défé day metti day far neex quoi day far neex lool parce que yaakaaroon na kaw ak tangor bi boy jàngalé day metti mais sante yalla dal wa ñing ci sante yalla ñing ci sante yalla waxna lu am solo mention spéciale à notre cher maman des femmes fortes des femmes battantes yi nga xamanteni ni néna la bu ciéb bi neexé rek ñun la bu kër gi sété tamit ñun la ñun bu ñékkul ci kër day melni zéro batay Abdou Salane bëggon nañ xam lan moy plat préféré wa man sama plat préféré mom ki la wa c'est ñaari plat la am yo xamné da nga mëne bëgg lek nak wa ba ñaari plat la am yu mu bëgg benn bi mbaxlu jën la wa mbaxlu jën yi mbaxlu jën dafa neex de yalla bu mu am tir wa bobu sama plat la parfois sax bu ma démé Casamance may ñeu damay jëndal tir pour jox ko madam benen bi kaldu quoi kaldu wa bu sap am bëgg ñaari wa yoyum la gëna bëgg mom ci walu añ quoi machallah wa lepp mu ci am dama koy lek bu son bir bi fess tam machallah yoyum son plat la voilà xam nga émission bi dañuy bolé li nga xamanteni moy utile ak agréable légui rek dañ ñuy may ben sar bu nga xamanteni ni mom lañuy barké lo rek askan bi tamit ak suñu internet yi dal di ci barkelu rek waaw bayan mom may la inna anzalnahu waaw inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayru min alf shahrin tanzalu malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta amal al fajr ma sha Allah Voilà légui nak dañuy jall ci ay questions yi nga xamanteni ni dañ koy jëmele tout ci walum politique malgré que né émission bi sax du émission politique mais fogni la ci touti parce que da ngay yëngu ci walum politique voilà légui yow ñu gissone la ci nga nek ci opposition bi tay ñu giss la nga nek ci pouvoir bi lan mo waral lool wa bon li ko waral mom xam nga gaay yag nañ ma laaj question bob quoi ndax tout temps dañ la daan gis ngay ñaxtu genre yi ma dem ba commencer changer ñew ci pouvoir bi lolu je crois que dom adama day am satisfaction bon man dama gis ne vraiment point yu ma taxone ma nek di fistuser l'état tay gis na ne l'état mu ci gorgorlu ba am solo en plus tay dama gis ben leader bo xamné tay ñu koy wax Souleymane Ndiaye mu nek l'actuel directeur des infrastructures aéroportuaires du Sénégal mu am ben agenda bu am solo ci walu politique mu am tay projet bu am solo ci politique bu ma togué ak mom waxtaan ak mom yaay dégg mu wan ma projet am wan ma yoonam ma xam ki moy kan ak fu mu joggé donc ci la jëlé sama décision mané ki nak jarna andal bi mako andé ak mom nak
ci le mom and ak benno bokk yakar c'est à dire que lolo mu duggal ci benno bokk yakar c'est à dire que Souleymane Ndiaye ak projet man ma ñew bokk ci ño xamne dañu wara jël projet bobu jaay ko sénégalais yi ba sénégalais yi jël projet bobu ndax ci dañ ñe projet bobu projet de développement la ñu ko dénommé yoonu natangé bobu ci le président Macky Sall gis tax mu o Souleymane Ndiaye nako kay ñu andaligé ñu ci donc ci kay ñu andaligé bobu nañ bu Souleymane démé ñu dañuy dem le président Macky Sall bu mu oyé Souleymane Ndiaye ci lañ xamné vraiment nak ki tay mu ngi ci yoonu pour changer dëkk bi parce que leader bu melni Souleymane Ndiaye képp ku ko on ko kañu liggé rek yaakaarna pour défar la te alhamdullah buñ xolé Souleymane Ndiaye jamono ñu nekk ni résultat yi mi am ci domaine buñ ko dénk barki dem mu ngi joggé ciak dem président Macky Sall recevoir nako diko féliciter ci travaux yu am solo yu nekké di def ci ci walu infrastructure aéroportuaire tay xam beur bi ma lay wax ni aéroport Saint-Louis bi paréna inauguration mo ci dess aéroport Wourossogui bi aéroport Matam bi ba demet sax ba ci aéroport Kaolack bi tay mu ngi ci en chantier te lolu Souleymane Ndiaye mo yor projet bob donc dañuy sante yalla bu baakha baax xam ni ñun lolu lañ bëggoon motax ñu nekk ci opposition bi jema ñaax nguur gi ba nguur gi changer mais ñu xam ñe président Macky Sall yalla ko fi tek yalla moy fal ku yalla fal mom ken mënu ci dara te yalla tamit moy folli ku yalla folli mënu ci dara légui nak bu la yalla falé ñun du dañuy contre falu yalla bok mais dañuy ñew indi suñu part moy participer ci nak moy ñu bari dañuy yaakaane dañuy critiquer pour critiquer non ñu esprit critique lañu mais yoru esprit de critique moy un critique pour amener de nouvelles solutions yo xamné dañu critique bobu ngay wax non parce que sank da nga wax lu amnu solo da nga né faraxane mi nga xamantene mom nga jël dipé ko sa bop tay mom da doon lutter contre la discrimination te yow ci lool non ngay lutter lepp li nga xamantene ni moy néwal doolé nit wala lepp li nga xamantene mo nekkul yoon yow loolu ngay lutter pour loolu dañ fi n'est-ce pas tay bo demono ba ki nga xamantene nguur mi ngi def comme genre lolou ngay bañ est ce que di nga quitter wat parti bi fi nga nek ni pour demat opposition waaw lolou man na am parce que gis nga état nguur ba dafa yatou donc manou wax ne nguur leppam c'est rose quoi man day lepp lu mi def baxna wala lepp lu mi def bonna mais ñun dañuy xol point yu gëna am importance yo xamne tay moy permettre rew taxaw tay buñ xolone kër gi tay lutax kër gi taxaw dañuy wax ne fondement bi la tenu motax kër gi taxaw wala pot yi tay moko téy tay nguur dafa am point yo xamne tay suñ démé ba point yoy di daanu ba point yoy tay amatuñ ni sénégalais amatuñ ci ñom confiance ci walu wo ñun dañuy genn mais tay ba nu ñu mëne wax ni tay bo ngeen xolé tay réew mi nu mi doxé la majeure partie des sénégalais ba légui ñu ngi jox confiance le président Macky Sall élection 2019 yi firné nako élection 2022 yi genn firné nako ndax kon ñen paré ngeen pour da ngeen gëm né da ngeen ni togué inshallah wa pour 2024 nga bëgg wax wa non lool 2024 mënuguma ci addu parce dama ne ci parti bo xamné Souleymane Ndiaye mom lañuy deglu waxagul ci dara légui lu Souleymane Ndiaye wax lañuy wax man discipline de parti ci lay doxé mais dal lima mën ta wax dal moy président Macky Sall ak Souleymane Ndiaye fuñ doxé ñuñ fa lañ doxone parce que seen liggéey doyna ñu vraiment ñun militants seen liggéey doyna ñu parce que ñuy liggéey bu rafet fi ci Sénégal pour wax deug rek yalla tax machallah ñu gissone aussi que né Mimi Touré nek na ku la jégué trop bonne relation ngeen am yeen ñaar wa Mimi dafa nek ayle ci benno bokk yakar yep lu koy firne moy fan yi passé ci parrainage bi président Macky Sall doko jox cieur bu reuy nako yow yaay nek coordinatrice nationale des parrainage du parrainage donc yaay joju man ma nek nak membre ci benno bokk yakar Mimi daf ma jele ni comme dom man ma jele ni comme yaay du dara lul politique rek mom lañ xeex politique rek mom lañ xeex c'est kun dara dama ko djegge ngir politique mais xamna ne mom gis na ne man activité yu may def ci dekk bi te mom xam nga Mimi militante le bo xamne joxla ay millions tamit non militante le bo xamne dafa beuri safara quoi c'est à dire que nit ku jambaré dame de fer la su gisé nak jeune bu mel non wacc sur le terrain di ligue comme man ak kenen day contane ci mom lolo tax ñu am ay relation di dégenté whatsapp di dégenté par téléphone vraiment mu may encourager bu baakha baax man tamit makoy ñaanal yalla diko jappalé parce que ñun tamit ñu def ni tay ñom ño waro nek ci base bi tay diko def mais seen liguey permettre nuñu nek ci base bi ñuñu nek ci base bi di len liguey lool di len defal massification di def ay parrainage def ñu ñep pour que ñom seen idée yi ak seen projet yi ñu mëna dimbalé sénégalais yi
politique. D'accord, voilà. Abdou, tay, non ngay cumuler li nga xamanteni ni moy vie politique bi ak enseignement bi di jangale en même temps nek professeur anglais. Wa lolou jefewul, lolou ben la rek. C'est que politique c'est l'art de bien gérer la cité. Jangale tamit non la, c'est l'art de bien gérer les élèves. Lolou moy jangale. Té élèves yi ñoy population bi. Élèves yi sénégalais lañ, nit ay nit lañ. Donc limay wax ak élèves yi mom lay wax ak nit ñi rek. Élèves dama bëgg ñu am xam xam. Élèves dama bëgg ëlëk ñu nekk ay royitéef. Élèves dama bëgg ëlëk ñu changer dëkk bi. C'est important. Suma ñëwé tamit té micro di wax ak askan bi, dama bëgg ëlëk askan bi changer. Dama bëgg ëlëk askan bi nangal. Même discours la rek. Je crois que jàngalé mom, mom lay politicien bi def. Politicien bi ëlbu té micro di wax. Mu ngi jàngalé parce que ñun politique bobu lañu prôné en tant que jeune. Prôné une politique bo xamné da ngay ñëw di xolo di xasté. Di sag di wax nit wax lu bon. Ñun mësu ñëw fekk ci lool. Ñun dañuy bëgg oté. Mais da ngay ñaxtu dé. Wa ñaxtu dafa bokk parce que li nga mom bo ci jotul da nga ra lacc pour jot ci. Bo gisé lu doonul dëgg da nga koy wax. C'est que sénégalais yi loolu lañ comprendre quoi. So gisé né li ni demul ci kër ga da nga wara wax né li baaxul warul dem ci kër ga. So gisé né li sama wal la dama ko mom waro baye bam dem da nga ko wara lañ li sama wal da nga ko wara. Soko défé ñu da ngay ñaxtu. Mais ñun ñuy oté mom depuis que ñu nekk Kaolack def politique tayni depuis 2009 bo xamné tay ñu ngi nekkon élève fi ni ba légui képp ko xamné xamnañu moy ci xam xam lañuy wax dañu bëgg sénégalais yépp wala képp ko xamné yaay mbubo politique nga def dara sa bop bi tayni bëggun politique guéwelé non mais dañu bëgg politique idée ñun kuñu top xamné wallahi anzim so politiqué ñaari fan ñetti fan bu ëllëgé suñu invité ci plateau bo waxé nit ñi jëriñu parce que ci lool rek lañuy dox jang jangalé inchallah voilà fiñuy terminer rek moy à chaque fois chaque année rek bu gamu joté dañuy gis né yow yay tenir li nga xamanténi moy discours anglais bi mu nek quelque chose bi nga xamanténi ni ça plaît à tout le monde man mom sincèrement xam nga j'adore l'anglais machallah di la laté lolo depuis ñaata at yow ya ngay def wa lolo dé daawlu mu nek 2 ans quoi machallah lolo sante yalla bu baax ñu ci sante yalla di ci gëreum suñu papa bi ni ndax buñu démé bay jàngalé école arabe yalla ak mom la mo ñu ci jappalé buñ dugg fofu difi jàngalé école arabe nak bañes moko sancion en 1970 wala 69 tuddé ko école papam né fi ku fi liggéey wala ku fi jàng wala ku fi jàngalé dal as ñew dina barké légui nak yalla def na ñu ngi fay jàngalé buñ fa commencé jàngalé bi légui yag na man na ñetti at je crois ñu ngi ñaan yalla dal lepp luñ fa def yanna yalla barkel ba li bañes waxon yépp wacc ci ñun waye dal discours bi commission culturelle gambe gi ñokoy def inshallah ta man sama papa ci la bokku ak directeur école bi moy oustaz ibrahima ndjay moy directeur censeur bi du moins mu nek sama xarit baaxa baax nek jambar fofu tamit ci école borom xam xam la demone na égypte jangi inshallah legui nak ñom chaque année dañuy ñew proposer ma thème dama wa gambe gi de li lañ wax legui yow dama nga liggéey ci man suma bindé ba paré damay ñëw mo envoyer len ko jox len ko ñom ñu dem ci seen comité ñu xol lire xolat affaire yi door mu ko retourner nama ñëw man nga ñëw def ce discours bobu donc muy fierté ndax suma ko défé vraiment fune lay joté appel ci Sénégal all bé fune gaay dañ may même sama élève yi ko amna ño xamné dañ koy enregistrer man sama guerre so na ni di sété amna ño xamné dañuy tok lu mat 3 mois 4 mois envoyer ma affaire ni ma monsieur Dien teacher deug nañ discours bi neexna lool donc ma ci sante yalla bu baakha baax parce que fierté la ci man mo tok ci gam Maulana Cheikh Al Islam xam adu bi yépp ñuy ñew plus de 80 nationalités ñofay dajé ñu ne ma defal discours ma def discours lool sante yalla bu baakha baakha baax ma ngi ñaan yu yok nak bu baax diko gëreum bu baax mom mi di Abdou Salane Dien nek ñukay wax faraxan ñu lay wax rek lan moy sa mot de la fin wa mot de la fin bi moy sante yalla bax alhamdoulillah rabbil alamin di la sante yow yata bu bax si malik machallah tay mom machallah kula gis rek di nga xamne setu eladjum mawdo malik singa wa yaangi machallah yaangi taru yaangi rafet yaangi nidu jigen yu sel yoy machallah ma lay sante bu bax di la gërem depuis ma xamanté yow ba légui jigen yu bax nga vraiment sante yalla gëna deugëral liggey bu baax barkel ko amin ya rabbi suñu digënté nako yalla gëna rataxal amin ya rabbi bama nek président de la république amin ya rabbi ay deg inshallah ma wutal la sen bu mag amin ya rabbi
maay sante wa Kaolack Info bu baakha baakha baax di sante sama jabar di ko gëreem bu baakha baax di ko ñaanal yalla njabot gu goor ak njabot gu jigen ci wër koor bi di sante sama wajuri sama papa sama yaay ak wa kër gi ñep kep ko xamne yaay jappalé faraxan ak sama militant yi maay di sante leen gëreem di sante sama secrétaire général Souleymane Ndiaye di ko ñaanal yalla yalla nako yalla def mu nekk président de la République du Sénégal Souleymane Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax wa ndax bu xamna bu nekké président de la République du Sénégal Sénégal dina changer wallahi anzim julil bu baax la talibé baye la djigu nit ku deug la jerejeuf yalla mën na lepp remercier ko bu baax mom mi nga xamantene moy monsieur Abdou Salane Dieng ñukoy gëna xam ci Farakhane moy directeur de la vie politique bu parti S2D yono natangé nek aussi membre ci coalition Benno Bokk Yakar mom lañ amalon tay waxtaan bi ci suñu émission aftanogu ñuy gëreum internet yi gëreum leen bu baax sante leen mom tamit ñukoy gëreum bu baax encore une fois de plus mu nek nit ku baax ko xamantene nit ku engagé la paré dimbali rewam ñañ fassiyene ko jappalé rek yalla défal ko jamm ak sutura ak tawfiq bu baaxa baaxa baax défal ko bép mbolo mi julit ñu jox leen rendez-vous très prochainement may gëreum nak Moussa mi nga xamantene à chaque fois mo and ak man bu rafété rek néna mom la bu yembé tamit mom la alors gëreum ko bu baax dal di koy sante di leen jox rendez-vous très prochainement ci benen numéro aftanogu bye. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Mbokki Kaolack nangaan ak liko weur ana yeñi jambati yaram buy metti wala sax ay jafé jafé ci seen walum ya daw si len gaaw seen ciono jeexna seen produit bi di maye ba di bon thérapeutique biñu ceytu ci laboratoire yi gëna mag ngir taxawu len seen produit bi di maye ba dina faj maladie de la peau yaram buy metti rubéole chez les enfants douleur musculaire manam cër yuy metti japp sa los ak sa digg ginaaw rhumatisme ak tank yu di seen produit bi di maye ba mo ci ba lol. Bonjour, comment ça va? Kon nak yeen ñi ci bëgg daw si leen gaaw fi ci Kaolack Info wala sax ngeen woté ci numéro bi 77 492 25 07 ou le 77 324 36 92. Bu ko défé ñu dal di leen di livrer seen produit bi di maye ba partout au Sénégal. Ta gañu won nak il l'air jël souf.